sëñ Babacar moo ni képp ku fi nekk laa wax gannaaw tariqa tijaan ngay woote woo beneen tariqa doo ca am ndam man naa ko wax waxuma ko lillahi qad bahara alxaqu almubiinu lana laa yuflixu almuddaci xibbi bi daawaahu lii dama bëgg ñu xam ko laa yuflixu du texe tey du texe ëllëg almuddaci kuy woote woo beneen tariqa bu dul tariqa tijaan xibbi yow sama soppe bi daawaahu ca wooteem boobu du ca am ndam mais lii suñ Babacar ko. wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel di leen ziyaar di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla yenn yàlla boole baal. xam naa dañoo bëgg indi ay leeral rek ci bayti bii nga xam ne sunu sëriñ Babacar Sy moo ko bind te mbokk mi di ko firi ci firi boo xam ne déggu ko ba mu nar a indi coow loolu nag langue arab da koy waral toujours kilifa wax benn wax ki déggul wax ji firee ko firee boo xam ne dana tax dana indi coow ci baytu boobu la ñuy ñëw insha allah. xam nga sëriñ Babacar Sy dafa wax ne laa yuflixul muddaci baatu muddaci nag du firi daaci dafa am nu ñu wax daa yad'u da'watan am nu ñu wax iddaa yaddaci ad-da'wa dafa am lu ñuy wax baatu ad-da'wa nag mooy woote boo xam ne ci sa bànneexu bakkan nga ko teg ad-da'wa bootu bokkut ak ad-da'watu mooy woote boo xam ne ci alquran nga ko teg ak sunna ad-da'wa nag mooy woote boo xam ne ci bakkan nga ko teg ak propagande. Sëriñ Babacar Sy nag ne kiy woote ngir bakkan du texe ndax am na sëriñ boo xam ne andi na lam woote te lam woote nekk dëgg te mooy tariqa Ahmad Tijaani yi mais waxul ne keneen ku wooteeti la nga woote baaxul waxul loolu de sëriñ Babacar waxul loolu de ki woote teg ci bànneexu bakkanam doo texe lii la wax ci langue arab dafa am ak wuute gu am loolu ci diggante ñaari baat yi addaa'i ak almudda'i du benn addaa'i mooy kii woo nit ñi jëmaleen ci yàlla almudda'i mooy kii woo nit ñi jëmaleen ci yoonu seytaane waaw lii la ci Sëriñ Babacar Sy jublu mooy kii woote teg ci bànneexu bakkanam du texe waaye waxul ne ku woote keneen ku wooteeti la nga woote du dem